Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokuy teddu sel iñi bayyi xel ci Maktoum Prod ci kaddu gi sen mbok la mam cheikh ahmed tishani job sukuna samay batiwom talal ko samay loxo xol ziaré sama sang sayyidi wa mawlaya habibi cheikhi asid cheikh mohammedin mustafa si al maktoum hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'ahu nuyu ak ziara ak ñaanal sunu capitaine mawlaya mam cheikh ahmed tidiane si mbokki maktoum prod tay di le 3 juillet 2022 ci fatali 3 juillet 2021 ki le fi sunu mbokk pass pass bi di oustaz mor diop bayiko won yalla yalla yeesal yermandem ci mom bim fi bayiko ak legui tay la am at mu donon mbokk pass pass bu ragne ko lol ci hadra bi nu bokk ak mom di al mustarshidin wal mustarshidat bokon ci comité de du comité de l'enseignement et de l'orientation islamique mu nekkone jambar yu don dund ak mom ci hadra bi demam marqué won lu bare bare motax tay ñukoy fateliku diko ñaanal yalla lepp lu mu jotona liggey ci tarbiyam ci hadra bi nu bokkon ak mom don dund yalla yalla fay ko ko yiw def ko muy leer ci bammelam ñi téwon kërak bi mu fekke boromam ñi téwon ci dekkam ba di chamen xam nañ ni jambarul islam deug mo dem mom oustaz mor ma sha allah yalna rawdum ba nek rawdatum min riyadil janna kërok cede ya ben la ñi mu bokkalon ak hadra bi ak ñi mu bokkalon ak walu administration ci walu liggey ñom ñep ben baat bi lañ doon sédé ci mom duñ ko faté mukk mom oustaz mor sa sunu da fay dess rek di nekk ci sunu xel di nekk ci sunu xalaat ngir yalla ak niñu bokkon ak mom hadra bi ak nim ci ragné ko won ci taxwayam ci lepp ma sha allah kon nak tay comme besu tay bi lañu koy fateliku motax ñu def ci vidéo ak fatali kenn ku ci nek nga bayiko xel bañ ko fatte ci ñaan ndaysan ma ngi fatali ku bes ñu mës ko inviter ci radio bañu nekkon ci waccay université du ramadan kérok waxtan ba mu defoon ci radio ba waxuma le mustarshidin mais kep ku ko deglu won bes boba rek ci radio safina biñu nekkon sa xol toy na ngir yalla ki wax ndax cheikh sidi mohammedul mustafa sel maktoum la degone 1997 mo xne ان الكلام لفي الفؤاد وانما جعل اللسان على الفؤاد دليلا لولي nga yek ci oustaz mor boko dan deglu muy wax limuy wax fo meuna jaar mu dugg ci sa bir xol ndax kaddu ya fami bayiko motax kon nak oustaz teddel sa rawd bi du don rawdatum min riyadil janna yalla lako yalla defal duñ la fatte mukk ci ñaan ndax ni nga melone ci non ak mbokki pass pass yi nga bokkon nak hadra bi yep ñi ngi lay ñaanal yalla sa rawdu bi di leer ci leeru aljanna yi yalla ay jardin ci jardin aljanna yi ñi ngi lay fateliku di ziaram mbole mu waccamen yalla yalla dotti leer ci rawdom mom oustaz mor ndax ñing ko denc fo fecce chamen kon nak mbokk yi fi rek lañuy wacce kaddu gi sen mbokk lon mam cheikh ahmed tijani job والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته مبوك جاسبرا بي السلام عليكم سين جاخر جيخنا اك ماندالي ميرسين تراديسيونيل واو يني نيك تي جاسبرا بي ماندالي ميرسين تراديسيونيل خام تاوتي ام سيني سافرا نيك في تي ايطالي دي فاج ايموريد مبوليم كو ايموريد سونال ديمال سيتي ماندالي ميرسين تراديسيونيل ولا nga amé diabète tension ba ci ndoxu city bipp xétu city bu ngeen amé wala da nga am hernie jafé jafé nerf sciatique
petit faiblesse sexuelle manam goor gu new katan ci walu sey gawal sey ci mandali médecine traditionnelle wala nga amé rhumatisme estomac ba ci infection urinaire seti len ga mandali médecine traditionnelle nek fi ci Italie adresse ba di via 4 novembre numéro 13 Bedit Zolé Brescia oustaz Mohamed Diop numéro téléphone +39 377 204 01 00 fep fu ngeen nek ci Europe ba Angleterre en 48 heures meun ngeen jot sen commande oustaz Mohamed Diop ak mandali médecine traditionnelle c'est diaxle jeexna ci diaspora bi.